bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nee na ku fase jigéen yaari fase geneen góor dencaat ko moom jigéen joojee ba ko kooka dencee fase ko gannaaw mu daal di ñëwaat ci yow ba ko kooka dencee fase ko jigéen ja daal di ñëwaat ci yow fase woon ko ñaari fase jigéen ji dem amaat jëkkër ñëwaat ci say loxo muy laaj ndax sa ñaari fase yu njëkk ya nga ko fase woon dañ koy effacer wala di tontu li mooy déedéet dee su ko effacé bu ñëwaatee tamit jàppal ne fase woon ko ñaari fase rek bu ñëwaatee jàppal ne fase woon ko ñaari fase te ne boo ko fasewaatee benn fase dong dañ koy boole ñaaree mooy ñett moom daal fi ñu koy effacé mooy bu matee ñett waaw bu nit fasee jigéen benn yoon takkaat ko fasewaat ko muy ñaar takkaat ko fase ko muy ñett nga xam ne kooku moom dañuy jigéen ñi faaw mu amaat borom kër doo ko mën a ñëwaat ci waa ji jigéen ji bu amaatee borom kër ba tas foofa ci dogalu yàlla bu ñëwaatee ci say loxo day beesaat dañ lay mayaat yeneen ñetti fase dañuy jàpp ne kon ñetti fase yu njëkk ya effacé nañ ko nga tàmbaliwaat waaye bu bokkut ak lool rek dañuy mottali wàññi bi wallahu aalam